maa ngi nuyu ñëpp waa Sénégal di nuyu journalistes yi teew fii ci kàddu sàmm lu ñu moom maa ngi jéggal ay kàddu di ko jagle njiitum réew mi son excellence le président de la République ci kàddu adhérent yëpp yi nga xam te ni ñoo bokk sàmm lu ñu moom ñoo xam te ni ñoo waral bi teewaay bi fii ñu ngi rafetlu teewaay bi président bëgg a teew fii ci Thiès te loolu day firndeel ak bi mu jox koom-koom ak bi mu jox dimbalante ak bi mu jox xëyu ndaw ñi ak bi mu jox dëkkuwaay ci loolu xam nañ ni def nañ ci ay avancées yu rëy mais doon bi ñu doon ay Thiessois ñu ngi ñaan njiitum réew bis bu ñëwee ci dëkk bi mu tendre la main jox loxo ki ñu naan Mor Gueye Sopp na bi nga xam ni fii ñëpp xam nañ ko ci foncier ndax liggéey bu mucc ayib bi mu ci def liggéey bu mucc ayib bañ koy dégg fu ne bu ko tendre la main incha allah lépp lu mu bëgg ci logements sociaux dina ko am waaw foofu laay yamale kàddu yi jox kàddu gi sama jigéen maam Seynabou Ndiaye. salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu assistance bi fi teew yëpp di nuyu presse bi di leen remercier ci invitation bi nga xamante ni répondre ngeen ko massivement maa ngi tudd madame Mame Seynabou Ndiaye di actrice de développement nekk fii ci Thiès waaw teewaay bi nag li ko waral mooy di dalal njiitum réew mi ci décision bi mu jël di ñëw ci dëkk bii di Thiès war fi am ñetti fan ci tournée économique bi président de la république ku ne xam nañ ko ci bëgg réewam waaye bëgg doomu Thiès waaye ñu xam président ci lan ci stabilité ci bëgg doomu aadama looloo waral mu jël tournée bi teg ko ci dëkk bii di Thiès ndax économiquement Thiès président boo fi ñëwee di fi fekk koo xamante ni nii mooy koo xamante ni jàmbaar la ku taxawu askanam kuy jël alalam di ko dimbali ci doomu aadama yi ñu koy wax le promoteur El Hadj Mor Gueye Sopp na bi El Hadj Mor Gueye Sopp na bi nekk nit koo xamante ni c'est un promoteur immobilier national et international waaye président de la république ci ay yii ñu passé da nga lancé loolu ñuy wax le projet des 100 000 logements ci projet des 100 000 logements yooyu monsieur El Hadj Mor Gueye Sopp na bi opérateur économique xam ni nga xamante ni président noonu la bëggee ngir réew mi doxal ko waaye loo xamante ni luy amal njëriñ askan wi El Hadj Mor Gueye daal di teg lii ñuy wax projet bu tudd les logements sociaux de Momboy fee ca cité Momboy créé fa lu ñuy wax ay logements sociaux lu toll ci ay cité yu bëree bëri ak ay kër yu bëree bëri d'ailleurs tey jii ay nit ña nga fa dëkk fa ci lan mooy nit ñoo xamante ni ñu nekk ci secteur informel maanaam ñuy jaayi gerte caaf ñuy jaay ay mbir ñuy jaay uul comme on dit ñi nga xamante ni mooy ay tailleur ñu nekk ci secteur commerce maanaam El Hadj Mor Gueye nekk nit koo xamante ne ni lu waay am rek war naa am dëkkuwaay ci biir loolu président de la république ni ngi lay wax ni la nga jël sa loxo teg ko ci loxo El Hadj Mor Gueye ngir sa projet bi nga xamante ni mooy émergence mën a jëm ca kanam waaye li gën a am solo mooy El Hadj Mor Gueye Sopp na bi nekk na nit koo xamante ne nii kenn mësu ko dégg ci litige foncier kenn mësu ko dégg ci loo xamante ni lu am tache noire la jëmee ko ci immobilisation looloo waral tey jii boo demee ba France dem ba Italie dem ba continent Amérique waaye dem aussi ba continent asiatique foofu sa Japon tey jii immigré yu bëri am nañ ay dëkkuwaay ndax lan le projet de El Hadj Mor Gueye Sopp na bi qui s'appelle Sopp na bi diaspora donc yow njiitum réew gannaaw biñ la dalalee ñu ngi lay wax ni la incha allah bis boo dugg ci dëkk bii di Thiès na nga xam ni am na jàmbaar am na nit koo xamante ni ku am dayaloo waaye nit ku am paix nit ku am sagesse nit ku respecté doomu aadama waaye nit koo xamante ni ku bëgg économie Thiès ak économie Sénégal jëm ca kanam
donc ñu ngi lay ñaan boo ñëwee nga jàkkaarloo ak moom waxtaan ak moom ndax kat lu askan wi soxal la waaye aussi lu nekk say njëriñ lay doon yow salaamualeykum wa rahmatullah. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant bu baax kilifa diine yeeg kilifa aada yi ñu fi fekk waaye ñu ngi sant bu baax presse bi fi daje yëpp waaye di sant ak di gërëm bu baax a baax mbooloo mi nga xam ne ñoo toog di ñu déglu di am mbégte nag ak kontaante jàkkaarloo ko presse bi tey ànd ak collectif sàmm li ñu moom man la Soxna Kanku Diagne présidente fondation Sopp na bi Sénégal su ngeen gisee nag tey sama teewaay fii mooy bu ñu jëlee suñu combat porté ko ci Alhaji Mor Gueye Sopp na bi c'est parce que moo sut ci social fii ci réew mi ñuy jëm nag ci dalal suñu président suñu soppe Macky Sall mu war a jëm si fii ci Thiès ñuy ñaan yàlla mu dugg fi ci bismillahi rahmaani rahim dox li muy dox lépp génnaat fi ci alhamdulilahi rabbil alamin te lépp lu mu fi dox ci tournée économique am bi muy def lépp doon ndam su ngeen gisee nag ma ànd tey ak waa fondation Sopp na bi Sénégal ñëw fekk ci waa collectif bi mooy ñun Mor Gueye Sopp na bi ay mbiram mën nañ ko seede ndax bi ñu yoree fondation Sopp na bi ak léegi mi ngi bëgg a yàgg te bi ñu démarré ba léegi social bi am ci réew mi ñu koy dox loxoom lañ koy doxee poosam lañ koy doxee alalam lañ koy doxee muy ñi nga xam ni mooy daara alxuraan yi jafe-jafe yi fi amoon fexe na bay jël ay terrain di ko dagg di ko may sëriñu daara yi boole ci ak di ci tànn ñoo xam ne da leen di fay par weer pour ñuy mën a jël xale yi di leen jàngal ñuy jàng ci seen teeyu bakkan ñaareel ba muy jàkka yi ngeen gis ñu doon am ay problème mu ndox ak problème mu courant luñ ci jot egge ko ci moom dina ko dox wax ko di ko fay par weer ba dootuñu amati boobu problème ñetteel ba di muy jàkka yi nga xam jumaa yi nga xamante ni moquette yi ñu doon jullee yàqu-yàqu yu bari na luñ ci jot dinañ dem ci moom mu génn ay millions yu bari ku ne seetaan na ko ci télé yi ñuy wër fii biir Thiès ak li wër Thiès di wër ay jumaa di ca lal ay moquette yoo xam ne ay millions yu bari lay jar te kon su président waree ñëw fii Thiès te président ñëpp xam ko ci social moo tax mu maye bourse familiale kon nag su fekkee social moo tax mu maye bourse familiale di ci jàppale nit ñi ku mel ni Alhaji Mor Gueye Sopp na bi nekk fii Thiès di jàppale nit ñi ci lu mel noonu fexe ba bu tabaski jotee lu mu metti metti dina génne ay xar génne ay pombiteer ak soble may ko jaamu yàlla yi loolu dara gënu koo doon social bu tamxarit jotee dina jënd ay nag ku ne teg ci say bët ñu séddale ko jaamu yàlla yi loolu tamit social la li ma naan ko yokk nga sax ci sa palmarès ba ci 31 décembre mu jënd ay ginaar yu bare di ko dimbalee doomu aadama yi kon ku mel noonu su nekkee ci réew président Macky Sall war a ñëw ci réew te ñu xam président Macky Sall ni mu fonkee njàng te gis ne Alhaji Mor Gueye Sopp na bi di jàppalee daara yi pour xale yi mën a jàng mën a am xam-xam mu jàppaat tamit ci social bi ba ku ne mënal sa bopp ba mën a téye sa kër kon nag dañuy soññ suñu président suñu soppee suñu xarit di ko wax ni lii ñuy wax xam nañ ni moo ñu ko gën a xam ndax àddina wërngal képp xam nañ Mor Gueye Sopp na bi soo gisee bu génnee ci réew mi ñu fàtte ñëpp daw toppi ko nit nag kenn du ko lekk kenn du ko naan njariñ rek lañ koy doyee moo tax fu mu génn ci réew mi ñëpp fàq daw toppi ko kon nag ku mel noonu dañuy fexe bëgg président bu ñëwee xam ni nit ku mel noonoo ngi ci biir réew mi kër yi muy dagg di maye alalam la daf koy jaay mais su gisee ñi nga xam ni mooy nitu diine yi mu yëkkati kër yi di leen ko may pour yombalal seen xel ndax tamit njàngale day ànd ak xel mu teey yombalal seen xel ba ñu mën a toog mën a njàngale ak seen xel muy dagg di leen ko may te olof njaay kat nag dani kuy raam di la bokk su amee oto yóbbaale la kon am na genre am na yoo xam ne ñu koy maye fii ci réew mi muy ay terrain yu ñuy dagg ki lay may ci alalam bu ci jotee may ñëpp kon nag président ñu ngi ñaan yàlla nga ñëw ci jàmm dellu ci jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin
sayidina wa nabiyuna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. mbokki jullit yi mbokk yi fi teew ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel di ziyaar kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ak kilifa aada yi. tey nag waa mouvement religieux pour l'émergence ñu toog nii ci sunu ginnaaw ñu invité ñu ci benn mbir boo xam ne kuñ ko invité te nga xam ne li passé yëgoon nga ko war nga cee ñëw. pour lan la ku ñuy wax président Macky Sall war a ñëw fii ci Thiès te Thiès di Jim Yacine di Jaysun 313 war a ñëw fii ci dëkk bi ñi ngi koy wax dalal jàmm. parce que jiitu nga ci dëkk bi laataa nga fi ëgsi am nga loo fi def am nga loo fi mat ñi ngi lay wax ëgsil ak jàmm. waaye nag ñu wax ne am na koo xam ne yor ndomba tànk sàkkuwut lii santaanewu ko bëggu ko waaye ku la yàgg dëkke defal bis bu nu jotee ne kaay leen nu waxtaan yow boo dee gor war nga ko wuy alxaaji Mor Gueye Sopp Nabi joxuñu ko ndomba tànk waaye ki mu jël teg ko ci kanamam kooku moo mën ndomba tànk yépp mu yonent yàlla Muhammad waaye signalé wul gauche jàdd droite moom bi mu nee gauche la bi mu nee droite la jël li mu man jël li mu am jël li mu xam di ko jox jaami yàlla yi te nit defal nit du warteef ku la defal teg da nga koy dugal ci cadre mbaax. président fii nga nekk sa liggéey war te yàqu parce que am nga loo mébét am nga loo bëgg te ñun gis nañu ku dëkk Thiès xaw ma yëg nga ko wala déet waaye kooku ku ànd ak moom loo songu daan ko ku la songu daanu muy alxaaji Mor Gueye Sopp Nabi parce que dëkk bii nu nekk muy Thiès man Serigne Dame Sakho man na maa teewal kilifa diine yi fi dëkk koo ci joxoon micro daf lay wax ne la li nga wax dëgg la fu ci nekk loxoom dugg na fa muy ci gàmmu yi ci tam xarit ci tabaski ci màggal lu man ci doon jël na alalam dugg ca te bu jëf ji réyee moom la waaye bu kàddu yi réyee du moom président ñu lay wax ne la bu la kenn nax bu la kenn woon fa mu nekkul jaaykatu suuf la dëkk fii ci dëkk bi ku ne xam na ne ci terrain lay yëngu waaye bañ ko xamee ak tey kenn mësu ko woone ko kaay li nga fi jaay lu mu jox nit tabaxal te dëkk te xam ne sàmmonte na ak yanhaqullahu riba wa yurbi sadaqat parce que lu muy dugal ci biiram lu leew lay doon 8 heures lay xëy 23 heures lay wàcc bu wàccee lu mu yor ñëw jox ko mbooloo mi ñëw jox ko askan wi kon président ñi ngi lay wax dalal jàmm di la wax na nga ëgsi ak jàmm waaye président alaaji Mor Gueye Sopp Nabi daal ku bëgg Thiès loo fi songu daan ko àndal ak moom parce que juboo naag politiciens yi juboo naag sëriñ si juboo naag jeunesse bi juboo naag jigéen ñi juboo naag képp ku dëkk ci dëkk bi kon nag nañu ko bàyyi xel ñi koy songu ci liggéeyam bii nga xam ne ñooy dal ci kawam dañoo jubul ku jubul du bëgg ku jub te ku jub nag it du mën a ànd ku jubul kon képp ku ko song ku dëng la ku dëng nag ku jub rek lay bañ parce que ku gàtt mënta wax ak ku njool waaye ku ñaawit mënta wax ak ku rafet ku xees mënta wax ak ku ñuul alaaji Mor Gueye Sopp Nabi tànkam mi ngi ko teg ci jub teg ko ci lu leer di def lu dëggu di def lu wér loolu lañ xam ci moom wa ma shahidna illa bima alimna wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. François Fall nekk un Thiessois lambda bi njëkk on est Thiessois lambda ci suuf bi ñu dëkk beneen bi am nañ fi beneen casquette boo xam ni ci suñuy yëngu personnel bopp ñu nekk biir parti APR dëkk randu leen di liggéeyal le président de la République Macky Sall élection yi passé muy centre randu leen bu le président Idriss Seck di voté j'étais le coordinateur de ce centre donc ñaari casquette yooyu laa fi teewee waaye dadi bi njëkk bi buñ ko waxee mu yóbbaale lépp ndax bi njëkk bi Thiessois lambda lan xool na lu naatal suñu dëkk ñu gëm loolu ne ci bi njëkk bi it ci dëkk bi lañ juddoo jàngee fi am lu ñu yàlla may as tuut ñu xool lan lañ war a delloo suñu dëkk am na luñ ci mën a àgg ci suñu mën-mën am na loo xam ni suñu mën-mën mënagu ci àgg muy la wàllu social muy la wàllu développement muy la wàllu aussi boo xam ni jàppale nit ñi ci seen i foyer taxawlu leen loolu tey am na ku ko mën am na ku ko yàlla jagleel am na it ku moom bàkk bi ba ci mu dem bañ koy dàkkantaleel ci ki ñu bëgg gën a bëgg ci suñu dund ñu wéeru ci moom muy Alaaji Mor Gueye Sopp Nabi kon tey bu ñu teewee ci lu mel nii
ay ndaw am xalaat jëmale lii moom ay kàddu yu fi jib si ñi ma jiitu ku ci nekk santaane ni Alaaji Mor Gueye Sopp Nabi taxawaayam ak investissement am lépp ànd na ak le programme du PSE ànd na ak le programme encore de l'émergence du Sénégal bi nga xam ni moom la le président de la République Macky Sall woote loolu kon ñun suñu dee acteur politique suñu bokkee ci parti APR nekkal fi le président de la République ci dëgg xool li koy jariñ saa su ne ñu ko koy wax ndax dem nañ élection locale ma bokk ci parti bi taxaw ni duñu gagné devant toute la presse gagné wuñu ba ma koy wax bañu ma Macky Sall moom laa bëgg ba ma koy waxit moom laa am yéene ngir mu gagné mais xamoon naa ni duñu gagné ndax liggéey bi sooxewoon na te li ko gën a sooxel mooy le tampon bi nga xam ni moo war am entre les populations et les responsables politiques ñëpp responsable lañ am politique bu ñu dajee ñëpp responsable lañ ñëpp am nañ daraja waaye dénkaane ku ñu dénk yaa war a jege askan wi yaa war a yor kàddu le président Macky Sall donc tey ñuy ñaan le président de la République Macky Sall ñu koy xamal ko ni ko secteur privé bi ci gannaaw tey na leen boole ci li muy def tey secteur privé boobu noonu nga xam ni Alaaji Mor Gueye Sopp Nabi ak ñoñam yi mu àndal di taxawle ay ndaw di leen jàppale di jàppale ay foyer bañ sëy yi tas muy dimbali ñooñu ñëpp di dimbali kër yëpp di xam lu Alaaji Mor Gueye Sopp Nabi di saf muy feeñ ci cin yi muy feeñ ci lal yi muy feeñ ci jëmm yi ba ci yëre yi ñuy sol kon ñun le président de la République Macky Sall ñun ñii sa njaboot nekkal na ci terrain suba ak ngoon guddi ak bëccëg di taxaw fu ne di yor sa kaddu ñu ngi lay ñaan ginnaaw bi nga doolelee responsable yi fi nekk yàgg liggéey ak ñoom tey jii jëlal Alaaji Mor Gueye Sopp Nabi nga boole ko ci sa programme d'émergence lu mën a suqali Sénégal ndax liggéeyam romb na Thiès ndax liggéeyam aussi basé wu na Thiès en tant que tel kon loolu population thiessoise ñoo ko sàkk ñoo ko bëgg kon ñu ngi lancé appel le président de la République Macky Sall ci sa ñëw dinañ la dalal ak jàmm waaye bëgg nañ ñëw bi it mu bañ a yem ci folklore politique ndax ñëw bi li ci ëpp solo mooy économie tournée économique da cee ëpp solo jotaay politique donc le président de la République ku ko xam ni fonk na économie ku ko xam ni it tout le temps mu ngi dox ci soxlay sénégalais yi ngir li ñu jariñ kon ñun gis nañ ni à Thiès tey Alaaji Mor Gueye Sopp Nabi il sera une locomotive par rapport à cela dinañ ko teg suñu kanam dinañ ànd ak moom ci programme de développement ngir lu la gën a mën a yokk mu mën a ànd ak li fi ne lépp ñu gën a fédéré njabootu Alaaji Mor Gueye Sopp Nabi ay soppeem ay àndandoom ñëpp bokk ci le programme d'émergence du président de la République ñu ànd seeg Alaaji Mor Gueye Sopp Nabi développé Thiès développé Sénégal yàlla gën la dooleel kàttanal la nga mën ñoo gën a diriger ba 2035 bi ñu ko bëggee kon ñu ngi sant ñëpp ñu fi teew. maa ngi leen di nuyu di leen ziar Mouhamed Mbaye parti Rewmi. pourquoi ma présenté wu ci turu parti Rewmi parce que l'heure est grave gars yi nag dañoo wax lu am solo fii mais dañoo wax rek tagg Alaaji Mor Gueye wax ay baax-baaxam fàtte aussi njëriñu sénégalais yi ak njëriñu Thiessois yi njëriñu Thiessois yi nag mooy tey. président de la république li mu fi def président Macky Sall dañu ko bëgg a xamal ni ko ñun dañ lay wax gàcce ngaalaama président Macky Sall dañ lay wax gàcce ngaalaama fii. parce que falal nga ñu président conseil économique et social falal nga ñu ministre des sports falal nga ñu ministre de l'artisanat falal nga ñu ay chef de cabinet falal nga ñu li nga def Thiès mosoo koo def ci benn dëkk Kédougou benn poste nga fa def ñëpp juboo nañ fii nag à Thiès y a problème ñu wax la ko ñu ñàkk la koo wax ndax gis nañ responsable politique yi nga xamante ni ñoo fi nekk. ñun dañuy dem sur le terrain li tax ñuy wax mooy ñun kenn mënuñoo ger kenn joxuñu 100 francs li ñuy wax dañuy wax te yàlla rek tax dañuy wax aussi lu tax Benno Bokk Yaakaar continuer di diriger ba 2035 li ñuy wax dañoo bëgg régime bi des fi puisque tey président Macky Sall yow ak sa régime boo leen fi jógee ñun ñëpp dañuy disparaître te la preuve gis nañ ko ci élection locale yi ñu fi jógee ak élection législative yi maire yi dañ koo ñàkk mu dem ci yeneeni loxo ñooñu commencé nañoo salfaañe dëkk bi ak di ko yàq parce que mbir soo koy jox da nga koy jox ñu ko xam tey nag l'heure est grave à Thiès dañ ñoo gagné fii responsable yi nga jox yëpp ndombal tànk amul kenn ku ñemee wàcc ci base bi lépp nag loo xamante ne askan wi dañ ko doon kaas ak di ko ñurumtu ak di wax lu leen naqari ci responsable yi nga fi teg
tey défaut yooyu ñu leen ko kaasee dafa nekk qualité ci président Mor Gueye Sopp Nabi man yàlla rek laay wax qualité yooyu nag nekk ci président Mor Gueye Sopp Nabi moo tax ñun président te nag Mor Gueye il est apolitique su doon day politique rek mu neex tey salle bi man Thiès la daal man maay daalu Thiès man du ma TH S7A la S7A la Thiès la juddoo fii laa yoroo fii laa màggee man président de la République du ma la nax ndax xam nga kiy wax ak yow man je suis sur le terrain mais salle bii ma toog gisuma fi nit koo xamante ni xam naa ko fii nit ñu bees tax ñoo fi nekk président da nga am ñoo fi nekk ñu indi la ay nit woote meeting neex na loolu mais yow électorat nga soxla lu la gañeel te li lay gañeel nag ñun jàpp nañ ni président Mor Gueye Sopp Nabi ni mu jegee population bi moo tax ñun ñu bëgg yow président de la République nga tàllal ko loxo ndax il est apolitique te boo ko tàllalee loxo bu ñëw ànd ak ñun dinañ gañe largement Thiès foofu la ñu toll ñun man ñëwuma ci aspect technique parce que ñii li ñuy wax dafa compliqué te muy bari xam-xam bu bari man waxuma xam-xam bu bari man waxu ñun ñu gañe Benno Bokk Yaakaar laay wax te nag ñi nga fi jox ndombal tànk ñëpp président maa ngi lay xamal ni la ñi ngi joxe ay mbubu ak 5000 pour xaar pour teertu la mais Alaaji Mor Gueye Sopp nag bu ñëpp toogee seen kër mu génne nit ñi te di joxe dërëm donc nag tey loolu bu nit ki bu dee ñun dañ koo gis dem sur le terrain ndax ñun dañuy def porte à porte dugg si kër yi mais kër goo dugg xam lu ñu lay wax ñun Mor Gueye Sopp Nabi bu politique woon ñu ñëw jàppale président de la République waa léegi président dégg nga tàllal loxo Mor ndax bëggul direction bëggul ministère bëggul dara mais tàllal ko loxo bu ñëw jàppale ñu ànd liggéey ñun ñu dem sur le terrain wasalaam maa leen sant di leen gërëm merci. man dama ni El Hadj Mor dama bokk ci moom ndax dafa di sama càmmeñ ma mën a def témoignage bu wóor bu dëggu ci moom El Hadj Mor dafa jàppale waa Thiès El Hadj Mor jege askan bi di yittee askan bi parce que tey jii Thiès ñu ci bari seen kër neex na seen dund neex na ginnaaw yàlla El Hadj Mor Gueye Sopp Nabi la muy yaakaaru Thiès di nit ku baax tey nag dama fi ñëw ànd ak madame Seynabou Ndione ma ñëwee fi en tant que coordonnatrice du collège des femmes de l'APR li ngeen wax yépp dégg nañ ko may ñëw di dalal seen xel di leen wax ni président de la République li El Hadj Mor di def gis na ko yëg na ko bu leen ci am benn inquiétude su ñëwee incha allah rabbi dina toog ak moom dina waxtaan ak moom dina ko jox ay orientation dina ko jàppale. ce n'est pas pour rien parce que Demba Ndiaye bi sama doom Ablaye Dieye di def sargalam ngeen gis El Hadj Mor Gueye Sopp Nabi ñëw toog ci wetam taaral bis bi lool rafetal bis bi lool jàpp ci bu baax a baax a baax. bu leen dara metti lu jot yomb xëy na yoon ba ngeen doon jaar xëy na yoon boobu daawul woon egg mais président moom mooy saytul boppam Thiès xam li am Thiès te ñépp xam nañ ni que président soxla na nit ku am xel soxla na nit ku am mbooloo soxla na nit ku am xaalis ba pare jege askan bi te kooku mooy El Hadj Mor Gueye Sopp Nabi moom yaakaar na ni ku mu gis dalaa war a defar li woykat bi naan defar nga góor defar baadoola defar nga sa ay maas man mii fu mu taseeg man daf may teral ba damay rus donc damay gën a dalal seen xel président de la République monsieur Macky Sall su ñëwee ci visite économique bii El Hadj Mor dina bokk ci ñu muy concerté wul parce que nag ay élection jaar na fi élection locale jaar na fi élection législative jaar na fi mais loolu yëpp ay investiture la woon te fu investiture am frustration dina am ñii dina nu mer ñii dina nu gedd ñii dina nu wat sanction lu neex waay def mais 2024 bii ñun ñoo tànn président Macky Sall ne ko ñun yow yaay suñu candidat parce que doyaluñu te incha allah dinañu laxasaayu liggéeyal ko ba jox ko ndaxte nag président Macky Sall su soxlaa ku bëgg ñàkk parce que suñu dëkk bii duñ ko kafe duñu ko tayle duñu ko jox ay loxoy gone yoo xam ni saaga lañu fi nekkee ak def yu ñaaw keroog kat defe naa Ablaye Dieye joxe na exemple bi
nee na moom la ñuy wax du ko wax mais da leen naan zam-zam te Alaaji Mor Gueye zam-zam la wax ndaxte nag dañ koy dàkkantalee sopp na bi ndax lan ndax diine ji ndax yar bi ndax humilité bi ak jege gi mu jege askan bi donc maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp di leen sant di neen wax leen Alaaji Mor na dalal xelam président Macky Sall gis na ko bu baax te daf koo soxla nag ci wetam Thiès soxla ko ci wetam Sénégal soxla ko àddina bi yépp soxla ko wasalaam